Rewmi 24 TV. ma wax mooy bis bu ñu demee Sénégal ba justice dogal ñu ne li justice dogal du ñu ko doxal société amatu fi kon boo yeboo nga ubbi prison yëpp bàyyi yëpp. booy boo ñu ubbi prison yëpp bàyyi ñëpp kon mi ngoog di révélation yoo xamante ne rek kii di Idrissa Seck moom moo ko yëkkati mu mel ne kon langu politique gi ñu bari rek loola ñu def Ousmane Sonko ña ngi koy naqaru rek di ko rek xañ àqam ak yelleefam saa su ne mu mel ne rek tribunal bu Ziguinchor jox na ko dëgg waaye it biñ ko mujjee jox rek mooy ci Ndakaaru Njaay fii bañ ko joxee dëgg boobaak léegi daal moom mii di Ousmane Sonko rek mënagul jot li nga xamante ne moom mooy fiis parrainage sam ba jamono yi sax mandataire am boobu rek ñii di waa DGE ña nga naan ko rek demal fële ca daaf ngir rek mën a xool ndax delloo nañ leen ci liste électorale yi am déet mu mel ne kon foofu la mujjee daal dinay doy waar lool ci candidature Ousmane Sonko bi nga xamante ne rek jamono yi ñu ngi koy xañ ak xam ak yelleefam mu doon loo xamante ne lu métti la ci askan bi yëpp ndax kat askan bi yëpp rek li ñu bëgg moom mooy Ousmane Sonko nekk seen candidat kon daal fi ñuy wax ak yéen ni moom mii di mandataire Ousmane Sonko bi ña ngi ko yebal rek foofee ca daaf ngir rek mu mën a xooli liste ya ndax Ousmane Sonko ma nga ci am déet mu doon loo xamante ne ñu bari rek la ñuy wax mooy nguur gi fi nekk ni jamono yi xoolatuñu yoon ndax kat la ñuy def tey duñ ko tegatuñ ko ci yoon ndax bu fekkee ne rek yoon dafa jox dëgg ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Sonko waaye tribunal bi daal di rek génnee ay preuve yu mat sëkk rek ñu war koo réintégré waat ci liste électorale yi ñu mu gën a gaawee waaye mu mel ne rek ñam koy rek jaabanteloo di ko xañ àqam ak yelleefam loolee daal di métti bépp Sénégal ñuy wax ne rek kon Sénégal jamono yi du réew ndax kat réew bu fekkee ne rek yoon daal dina fay jóge kon réew moomee mën nañ koo tuddee ci lu dul réew.